asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internetu SSP TV dal leen ak jàmm ci xibaar di wax képp koo xam ne gan nga ci page bi rek ñu ngi leen ñaan nga abonné bés code de notification bi dina la may bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek di nga bokk si ñi nga xamante ni ñoo koy njëkk a jot. ay révélation yu doy waar yi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye def na ko ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye daal di wax ci diggante ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak Amadou Ba. ñoom seen diggante ñoom ñaar diggante bu yàgg la waaye ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye nee na ki nga xamante ni mooy président Macky Sall choix bi nga xam ni def na ko ci tànn bi nga xam ne moom la tànn Amadou Ba ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye nee na ki nga xamante ni mooy président Macky Sall dafa jum ci tànn bi ndax ki nga xamante ni mooy Amadou Ba ak Ousmane Sonko seen diggante ñoom ñaar diggante bu yàgg la. mu mel ni ki nga xamante ni mooy Amadou Ba yóbbu na màkk ki nga xamante ni mooy yaayu jabaru Ousmane Sonko bu na ko màkk ñaari yoon mu mel ni ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ci révélation yi nga xam ni daal dina ko def ci diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba dem na sax ba wax ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak Amadou Ba bokk nañu benn bureau boo xam ni ñoo fa nekkoon lu mu doon révélation yoo xam ne révélation yu doy waar la ki nga xamante ni moom la def mooy Cheikh Bara Ndiaye